bu ma xoolee li ñuy xaar fii ci biir Sénégal vu les enjeux et les défis qui nous attendent man mënuma nangu benn symptôme de malaise au sein des ñi nga xam ne ñooy diriger dëkk bi c'est-à-dire que man c'est-à-dire que bugguma ko pour le Sénégal bugguma ko sax pour ñoom parce que baaxul parce que dama bokk ci ñu soutenir la candidature de Diomaye Sonko kon bugguma ñu ne ma de ñu yay ma ci moo tax moi je suis au-dessus de ces querelles partisanes man bokkuma fenn xam nga sama parti sama coalition mooy le Sénégal et l'Afrique sur des questions d'intérêt général notamment concernant l'immigration paix sécurité lii moo ma tax a jóg kon man su ma sañoon tey ñi nga xam ni kat seen élection dafa nekkoon sax au-delà du Sénégal dafa nekkoon un lieu d'espoir yaakaar bi nit ñi am buñ ko tas ñu xool ñoom li leen tënk dafa am ñoom lu leen tënk ñu xool malgré gis nga lépp lu mën di xam l'intérêt supérieur de la nation buñ ko xoolee rek war nañoo mën a delloo si waat seen xel parce que coow ci dëkk bi au sommet de l'État ñu naan dualité ñu naan séparation man loolu ñaanuma ko pour le Sénégal ñaanuma ko sax pour ñoom parce que loolu bu ñu deful nag ça va nous plonger dans une incertitude totale l'arrêt économique de ce pays-là ku fi bëggoon ñëw sax pour say di nga ko arrêté parce que dañ naan ñii kat cette situation nii la demee loolu baaxul moi je pense que xawma li xew parce que je ne suis ami ou bien je ne fréquente ni l'un ni l'autre mais su ma sañoon parce que la may yéene sama bopp laa leen yéene amul luñ bu fekkee yàqu-yàqu am na defaraat mën naa nekk waaw moo tax souvent les entourages aussi dama leen di ñaan rek parce que fa la taal bi di booyee waaw xam nga ku nekk am nga ay bokk waaw donc man am na yoo xam ni xajuma ci kon man mënuma la lu dul jàmm parce que tey jii Sénégal toll na foo xam ni man mënuma d'accord gaal gi suux duma ko nangu moo tax ñi fi nekk il faut ma ñaanal leen ñu réussir ko ñoom suñ ko réussir man réussir naa ko keneen réussir nañ ko maintenant ay xaajaliko ay crise au sein de l'État yi may dégg nii honnêtement c'est pas bon pour le Sénégal moo tax j'appelle à la raison et à la responsabilité patriotique aussi waaw xëy na nag je veux bien croire ça yi may dégg nii yëpp c'est un test de maturité pour nos institutions ça nous permettra peut-être de comprendre man foofu sax laa gën a tënk mbir mi que ni alors